jërëjëf mbokk yi asalaamaaleykum ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di am mbégte di dellusiwaat cette émission Gueusseum émission bi nag démb waxoon naa leen ko ci émission Mansour lay nga xam ne démb macha allah dëkk bi àdduna bi yëpp ñu ngi doon suivre et puis kontaan lool ci émission bi di ko apprécier waaw Gueusseum la xam nga ñun moom loolu la lépp lu nekk ci garab bi daal buñ ko bëgg nañ ko yëlëb mu wadda su ko defee ñi suuf mën cee foora tey nag ñu dalal ki nga xam ne moo yoon équipe bu moo jiite ASC di équipe bu bi nga xam ni mooy équipe bu Khombole am jaar-jaar depuis des années ASC bi am fu mu nekkoon jóge fa daanu ci benn kàmb bu xóot ci la ko waa ji dirigé ñu bëgg a xam ASC histoire du ASC fan la tàmbalee li ci xew la ci am perspective yi suñu kanam lépp incha allah boo leen ñu toppee di ngeen ñu suivre man ak Djamil Kane ñu bàyyi ko mu nuyu salaamaaleykum. maaleykum salaam Souleymane. maa ngi lay nuyu. askan bi yëpp a ngi lay nuyu. di nuyu auditeur Khombole link yëpp. di nuyu Khombole di nuyu àdduna bi parce que ñi koy suivre bari na. di nuyu aussi sunu technicien bi nekk ci ginnaaw. lépp yembee rek mën nañu moom la. di kontaan bu baax ci invitation bi ñëw fi tey en tant que président de l'ASC Khombole. waaw Djamil bëggoon na ñu waxtaan ci football tuuti parce que comme ni ko ñëpp di def rek dinañ waxtaan ci football ndax moom la woowee mais du football kese parce que Gueusseum la d'une manière générale loolu nga bàyyi ci xel ndax émission bi moo tëdd na dina am benn sujet bu ñu la wooyee waaye dina am yu bari yu ci génnaat ndax ay relance yu bari war na ci am ndax actualité bi ñu toll moment bi xam nga contexte yi politique lañu tey donc dinañ am fu ñu ci dinañ laaj ci loolu ñu bëggoon xam Djamil sportif bi lay woowee nga ñëpp d'accord ni Djamil sportif la lan moo la poussé nga choisir ci sport ci sport xam nga sport dafa yaatu mais discipline bi ñuy wax football pourquoi nga choisir ko ba ñëpp ràññee ci ay division. waaw Souleymane loolu moom dina ci sawar a tontu bu baax. parce que comme ni ñu koy waxee rek ñun yàlla daf ñu nattoo ñu bëgg football. te loolu depuis temps booyal bi ñu gënee nekk xale bon dañ daan bokk ci li nga xamante ni mooy école football yi amoon Khombole bariwul woon sax mais ñu gënoon ci ràññee école football Daniel Koli nga xam ni mën naa ni peut-être suñu génération ñu ci bari jaar nañ foofu laa commencé sama petite catégorie après jóge ci di football cadet ASC Rakaju ci noonu laa duggee ASC Khombole fa laa defee sama petite catégorie cadet junior senior ba sama fin de carrière ñu ñëw nekk tey dirigeant ASC Khombole mën naa ni daal loolu nattu la ci ñun ñu bëgg football bi. mais kon ci sa catégorie yaa ngi sa petite catégorie yaa ngi koy jaar ci école football bi ñu wax dañu mais Djamil bëgg na nga defal ñu benn générique Djamil Kane fi mu jaar wax nga ko école football après école football bi fan nga jaar ba fi nga bàyyee football très rapidement. ñu bari ñi lay seetaan te xamuñu la xam exactement ki ñu dalal kan la parce que il faut ñu xam identifier sa identification ñu mën koo identifier. waaw ci côté football bi mën naa ni bi ma jógee ci école football Daniel ASC Rakaju la jaar. ñu gën ko xam ci plateau. foofu laa joué sama catégorie cadet. ci côté nawetaan bi lay wax sama catégorie cadet foofu laa ko joué def fa 4 ans monté senior joué fa pendant 7 ans 8 ans. soo fa jógee dem ASC Ginnaaw Raay def naa fa 3 ans jóge fa dem ASC Maguedane def fa 2 ans soo ko retourné waat ñëw ASC Rakaju ci laa fa def 2 ans après nag ma arrêté sama carrière ci nawetaan yi ci équipe yi mais terewul bi ma jógee ASC Rakaju dama dem intégré équipe bu vétéran yi bi ñuy wax ASC Coach foofu laa nekk depuis mën naa ni 2016 ba léegi. maa ngi fa di jouer ci équipe vétéran. waaw mais Djamil sa yooyu bëgg na ma xam lu ko indi parce que wax nga Rakaju wax nga ASC Raay wax nga ASC Coach. ñëwaat mais sa yooyu lan moo koy indi bàggante boobu va et vient boobu Djamil lan mooy problème bi Djamil moo mënut a toog fenn Djamil moo compliqué Djamil lan moo indi va et vient. non du mënut a toog fenn parce que booy xool. non il faut ñu xam parce que. waaw dama lay leeral xam nga man booy xool bi may jouer ASC Rakaju mën naa ni sama génération. man maa fa mën naa ni man maa fa desoon
ko nga xamante ni benn jour la woon bu nekk ci équipe bi. ci ASC Rakkaaju gépp. non ci ASC Rakkaaju waaw sama génération parce que am na ñoo nga xamante ni bi ñu demee ba benn at yi ñu def équipe yi ñii dañ fay jógee dem Dakar ñii jógee nañ fa dem beneen équipe ku ci mel ne sama jumeau Bas jógee na fa dem. cosaan jógee na fa Bas rek ngay lim doo ñu lebaatal keneen ak keneen. non non ak keneen. sunu génération la mais sa génération la nga sama à génération part Bas Diagne mi ngi à part Bas ñeneen ñi ci des dañu teel a décroché. ñeneen ñi ñan la. ay ñoom Fallou Cissé ay ñoom Galas. non ñoo defaroon doon génération ñooñu laa footballandoon ñooñu ñëpp après dañu teel a. décroché man ma nekk fa pendant mën naa ni at yooyu yëpp après ci laa fa jógee dem ci yeneen ASC yi. kon yow mën nañoo jàpp ni les moments très difficiles ci nga bàyyi Rakkaaju. non pas les moments très difficiles parce que loolu nga bëgg a wax les moments très difficiles. non xam nga boo nee les moments très difficiles man ASC Rakkaaju. non yow yaa ko wax yaa di sa génération yow rek yaa fa desoon après nga fa jóge fa soog a dem Ray. après laa fa jógee soog a dem Ray parce que après dama tolloon foo nga xamante ni dafa amoon yeneen équipe mun naa ni sax beneen équipe bu ma soxla woon boo nga xamante ni moo ëppoon ay ambition ASC Rakkaaju ci at yooyu. kon ASC Rakkaaju amul ambition nga bëgg wax. non xanaa déggoo li ma la wax. déedéet non ëppoon ASC Rakkaaju ci at yooyu. muy ban ASC. muy ASC ginnaaw Ray. pourquoi pourtant Rakkaaju mi ngi woon def ay résultats. jamono yooyu xanaa déggoo li ma non attends résultat la rek ci le plan résultat. Souleymane boo bëggee émission bi neex boo posé question da ngay noppi ñu doon. déedéet non mais samay relance moom du yow yaa ma. waaw non c'est que kon daa am lu la leer parce que bala maa tontu boo ko daggee. parce que da ngaa wax lu doy waar. da nga ni ASC Ray moo ëppoon ambition ASC Rakkaaju. loolu man du ma ko accepté ma ci année boobu du ma ko accepté. waaw xam nga lu tax. ASC Rakkaaju dañoo baaxoo woon à chaque fois parce que booy xool seen palmarès à chaque année bu ñu jëlee benn coupe. année bi ci topp mën naa ni dañuy noppalu laa ko tuddee. duñ jël coupe. non dañuy tëbal dañuy def bu ñu jëlee année coupe. mais tege na defi ay at yu mu jël coupe. d'accord waaw tege année boobu maa nga fa woon. ah waaw mooy année bi ma defee sama retour. année parce que première année boobu dafa fekk ma nekkoon en suspension à l'ASC Magadan parce que sama première année Magadan dama ko joué avant saison bii jeex zone 6 suspendre ASC Magadan benn année. pendant benn année boobu ñu toog dama retourné waat ñëw plateau. kon jaar nga Magadan. jaar naa Magadan. jaar nga Ray. jaar naa Ray. jaar Rakkaaju. jaar Rakkaaju. jaar ko. waaw mu jéem ko ci. mais tamit loolu expliqué ko xam loolu lu indi loolu. waaw mais wax nga ko léegi mën na la ko nungul mooy ñoom am jamono jooju ASC Ray moo ëppoon ambition loolu tax nga demoon Ray. mais cachet bi la waa Ray joxoon loolu il faut ñu taxaw ci parce que Ray nan la démarché kan moo la démarché ñaata la fay ci taawul bi ñaata la si teg loolu tamit bëgg nañu ko xam. non loolu moom li ma la ci wax bu gàtt rek. ASC ginnaaw Ray bu ma fay dem li ma fa gënoon a yóbbu bëggoon palmarès bu gën a riche. tout sa bopp yow. ah moom ma fa gënoon a yóbbu te yàlla dafa def année bi ma fay dem année boobu le grand coach Laye Sow moo ñu yoroon ASC Khombole peut-être ak performance yi ma doon def foofu moo taxoon bon bi saison bi jeexee. non xëy na moom mu ne def ma soxla wala peut-être dirigeant Ray gis ni war naa mën a ñëw foofu. kan moo la démarché. mën naa ni daal ki gën a tax ma ñëw ASC ginnaaw Ray à part Laye Sow. mën naa ni yàlla na ko yàlla yërëm Père Codé la. Père Codé Ndiaye. moo la wax la dina. waaw waxtaan ak man gannaaw ba bi waa Ray defee délégation ñoo seet si ma waxtaan ak man ba pare. bon cachet bi la lool. non amul woon cachet parce que man yàlla daf man natoo fi ma jot a jaar yëpp musuma laaj xaalis. mais après di nga am xaalis. non. non ma nee la musuma laaj xaalis après di nga am xaalis. non xam nga dama nekk ci émission boo nga xamante ni ñi ko siiwul bëri na. mais émission bi am na question yu ñu waa Gannaaw Ray ñu ngi koy siiwul. bu baax te bu ñu mënoon a intervenir ci émission bi. waaw dinañ la wax ne la Djamil mosu faa laaj dërëm. mosuñu ko faa jox dërëm loolu moom technicien yi ñooy rek la. waaw ndax intervenir ko te yàlla def na man fépp fu ma musaane jaar. daaw ma xaar comme ni joueurs yi di def léegi di laaj nañ ma jëndal daal affaire yooyu man loolu dafa nekkoon sama nattu. te yàlla daf ma dimbali woon. non moment yi ma doon compétir yàlla daf ma dimbali woon macha allah maa ngi doon liggéey. am na lu ma mën a doon sama bopp donc yu ci bari daaw ma xaar ñu ma koy defal. mais bu la ASC bi joxe di nga jël. waaw bi ma joxee ma jël. jox na la nga jël. mosuñu maa jox ma jël. Ray mosu la jox. waaw fii laa koy waxee. Ray mosu la jox. Ray mosu la jox benn 1 franc ak li nga teg ci Ray ba dem takk capitaine bi. xam nga lu tax. dafa am loo nga xamante ni dama ko seqoon ak ñoom. mooy benn ngor guñ ma jiwoon. man doon naa rus waa ginnaaw di tàllal sama loxo waa ginnaaw Ray di ci teg xaalis parce que maa ngi football foofu man par amour moo taxoon ma daan football mais du am bi ma fa daan def. ok mais amour bi moo la yóbbu woon foofu. waaw
parce que xam naa gisoon naa ni ku ci mel ne Raay ak ASC Aneen ASC Cosaan dañu mosoon a bokk ci équipe yi nga xamante ni dama fa bëggoon a joué bala maa bàyyi sama carrière. Cosaan. Aneen ak ginnaaw Raay fan nga am chance tombé par ma joué Raay. yeneen deux quartiers yooyu. jotuma ci joué. lan moo la yóbbu Maguette. maa ngi daal mën naa ne bas ma ko yóbbu. parce que loolu convaincre Bassirou Diagne gannaaw bi nga xamante ni waa maa ngi daal ni bëggoon nañ ma joué fa. waaw ba ñu wane seen bëgg-bëgg ci ma ñëw fa. bas bokk na ci li ko gën a facilité. bi bas nekkee espoir yow foo ne woon man ASC. bas nekkee espoir maa ngi rakkaaju boobu. resté loo xam ne woo ko rakkaaju. non xam nga nit ku nekk tamit. ay non pourtant moom am na fu la yóbbu la Maguette daal. non pourquoi yow amoo fu la indi ko sa équipe. sa quartier non nga honoré sa quartier. non boobu. jéem a convaincre les joueurs pour ñu ñëw sa quartier. nga am ay non boobu am na loo nga xamante ni jotoon nañ ko def ASC Rakkaaju donc moom bu gisee nécessaire que ni dafa war a déplacer wu dem ci beneen équipe. te boobu xëy na équipe boobu amoon na lu ko motivé woon boobu dem fa donc man loolu du ma ko jéem a xëy. doo ko jéem a xëy Djamil su la laajoon sa fi nga jaar yëpp. xam nga dama wax sama jaar-jaar ci nawetaan te waxuma sama jaar-jaar ci ASC Khombole. non ci ASC Khombole maa ngi ñëw. moo tax man damay samay question da nga may bàyyi yow yaay wax doo anticiper. non da nga ma posé question ci ici sama fii moom maay dirigé. acca fii maay dirigé yow da ngay bàyyi ba dem ASC nga dirigé fa mais fii ici c'est moi le chef non c'est la vérité. acca léegi dama bëggoon nga wax ma les moments très difficiles yi nga xam ne dund nga ko ci ASC bi ak moment yi nga xam ne moment de choix yoo xam ne yii dafa métti woon wala yii dafa neex loolu la ci gënoon a neex ak loolu ci gënoon a métti tey boo ma doon wax ci ay anecdotes yu fàttaliku ay souvenirs lan nga may wax. ASC Gana Rail mën naa ni mbégte laa fa gën a am. waaw moom laa fa gën a am que ay xëy na am naa fa déception. ci benn final boo nga xamante ni pertoon nañ ko contre xorom si. lu indi woon déception bi. mooy motivation bi nga xamante ni moo amoon ASC Gana Rail ak ambition yi ñu amoon. waaw objectif yi ñu amoon. waaw ñu dem ba final. xorom si baale. xorom si gagné ñu. la fa ak kii nga non. ci moment boobu parce que ay joueurs dañuy dem entraîner. dirigeants yi. dem boobu moom macha allah mën naa ni Gana Rail manqué wu ñu woon dara. kon amoon nañu ay joueurs amoon nañu ay dirigeants amoon nañu ay supporters yu nekkoon gannaaw ci ginnaaw équipe bi mais xëy na boo demee final ñaar rek mën a am nga gagné wala ñu gagné la. yàlla kon yàlla mooy ñëw kii. waaw mi ngi noonu ñu accepté ko jour boobu nag moom amoon naa lu ma naqari trop parce que je me rappelle bi ñuy joxee enveloppe bi nga xamante ni moom lañ doon jox vaincu bi. jotuma ko woon a jëli. ndax kenn. non du woon kenn mer. non du woon mer déception. en plus boobu mi ma fekkoon maa ngi amoon lu ma naqari ba bi ma toogoon di jooy mënu ma woon a jóg dem jëli ko. doon ko jooy. waaw kon jooy nga si football. te li ma njëkk a jooy la ci football Gana Rail la. ah. waaw te boobu mën naa ne commencé wuñu woon sax jouer match je me rappelle sama premier match bi ñu regroupé ba jógee Gana Rail di dem stade ñu génn en général kër Pa Condé yàlla na ko yàlla yërëm foofu lañ daan regroupé bi ñu génnee xam nga yoon boobu dafa defoon tuuti waaye stade mais diggante boobu ba diggante stade fépp fu ñu romb yaa ngi gis paa yeeg mais ñëpp génn. Gana Rail dañoo mën a. non li ma dund Gana Rail li ma def ASC Rakkaaju moo ko ëpp foofu mais li ma dund foofu dund moo ko. li ma yëg ci bëgg-bëgg bi ñu bëgg. amour bi quoi waaw. foofu nag sur le plan résultat aussi. mi ngi noonu parce que maa ngi fàttaliku ko am na benn année boo nga xamante ne joué nañu 16 matchs amuñu défaite. 16 matchs sans défaite. da nga ni da ngaa ñëw salaamaaleykum ñu jox la brassard bi wala da ngaa daw quelques matchs ñu soog a changé jox la brassard bi wala brassard bi naka la ñëwee ci quoi parce que tamit mënoo dëkkoo Gana Rail ñëw di leen jàppale ñu jox la brassard bi nga nekk patron bi loolu tamit nit ñi bëgg nañoo xam lu indi loolu comportement la sérieux la lan la loolu. non je pense que ni loolu moom peut-être mën naa ni comportement la ak sérieux boo nga xamante ni moo nekk ci man ci côté football bi parce que man depuis bi ma nekkee plateau lu ci bari ñoo ko def ci man nag dañ ma teel a encadré. plateau waaw teel ma responsabilisé. nga teel leen a bàyyi. non teel ma leen a bàyyi parce que joué naa. ñaata coupe nga leen indi. am naa fa 2 trophées. 2 trophées waaw coupe maire wala coupe championnat. championnat. parce que waaw en quelle année. 2006. 2006 Rakkaaju moo jël championnat. 2006 yaa ngi bu fekkee ni yaa ngi koy rappelé wu. année boobu Rakkaaju moo dóor Aneen. effectivement par ñaar ñu demaat 2008. non par. non 2008 moom yaa tegoon tànk. non
waaw 2000 rakkaaju moo ci 2000 moom année la bëggul fàtte. mi ngi noonu ñu doon espoir yéen moom loolu saa sa. waaw ñaari trophée yooyu la am rakkaaju catégorie senior. mais bi ñu joué cadet moom mën naa ni ci la ñu ëppee woon ay trophée parce que dañu amoon benn génération boo nga xamante ni bon équipe yi ñu fi mënoon xombal bariwul. bariwul ban année nga dugg ASC. ASC en tant que joueur. ak joueur moo tax may wax. parce que en tant que joueur fa laa joué sama petite catégorie mooy cadet ak junior. mais à l'âge de 15 ans laa duggee foofu 15 ans 16 ans. non à l'âge de 15 ans 16 ans daal xam naa peut-être ay côté si je ne me trompe pas bon bëgguma wax di juum mais en tout cas à l'âge de 15 ans 16 ans. laa commencé jouer catégorie cadet junior. jóge fa dem senior. parce que bi ñu joué ñun cadet junior dañu surclassé woon. moo tax ASC Khombole neex na léegi. ñun biñ ci toll. waaw dañ daan dem Thiès. jouer première heure cadet. pare changé maillot jouer deuxième heure. yow mais les mêmes joueurs. les mêmes joueurs les mêmes joueurs. les mêmes joueurs ci naaj bu tàngee ñun loolu dund nañ ko ASC Khombole nekk fa ay at jouer ci junior bi bu jógee fa yéeg senior jouer fa. effectif bi moom manqué woon wala. non xam nga. mais man moo ma jaaxal jouer junior après sumi maillot dem jouer. non waaw loolu dañ ko daan def parce que effectif loolu manque effectif mooy indi loolu souvent manque effectif mooy indi loolu. waaw en plus tamit loolu dafa nekkoon benn engagement boo nga xamante ni amoon nañ ko parce que loolu booy xool lu métti la woon. da nga daan jouer 15 heures. pare changé waat maillot. ñëw fubalaat. ay joueurs yu bari def nañ ko ay Cheikh Lobé def nañ ko. booy xool temps yooyu ay loolu moo ñu topp ba léegi Souleymane. physique bi. non macha allah moom yàlla dafa def dañu yàgg a bëgg sport fekkoon fi suñu ay référence ay ñoom grand bi ñeeg 14 ay ñoom Japan. ñoo nga xamante ni bon dañ leen daan gis xam ni ñi peut-être fii ñu àgg ni sport bëgg sport ak physique moo leen fa yóbbu te en plus ñun suñu génération dafa bëri woon ay concurrence de telle sorte que ñun ñëpp mën naa ne ñu xawoon na tolloon talent. à part sama classe bi ñoo ci xawoon na cuune mais ñu ci bëri dañoo tolloon talent de telle sorte que pour nga génn ci loo bi il fallait que nga taxaw physiquement ndax techniquement boo leen tollooyee différence bi fenn rek day amee mooy ci gën a taxaw physiquement donc concurrence boobu moo daan tax suñu génération da daan métti ñëpp dañ daan entraîné dañ ko gëmoon entraînement 15 heures ko leen musaanoo day ñëw entraînement 16 heures day ñëw matin soir dañ ko daan def. donc loolu bokk na xëy na ci li nga xamante ni moo ñu topp ba léegi boo ñu gisee am na ci ñoo xam ne boo waxee dañ naan la yow mënoon ngaa continuer di football ba léegi. mais peut-être nga teel a bari parce que tey ay ñëpp a ngi koy jooy ay génération bi ay Djamil ay Cheikh Lawbe ay yow Bass Diagne bari na da ngeen a gaaw da ngeen a teel a bàyyi football ay Demba Thiam nga Jule. waaw ay Ndiaye chapeau ñëpp da ngeen a teel a bàyyi. parce que ay génération boobu. loolu je pense que li ko indi mooy dañu dem ba benn instant. yenn responsabilité yi jiital ñu. ok. soxna si ñëw xale yi ñëw. waaw liggéey bi. waaw am na ci yoo nga xamante ni mënatoo ko boole. ay contexte voilà mi ngi noonu donc en plus tolloon nañ foo nga xamante ni dem nañ ba sunu rakk yi ñi ngi ñëw. il fallait que voilà ñu puus xajal leen ñu ñëw. waaw loolu bokk na ci li gën a tax ñu teel a. communal bëri na ay couac yu bare. communal dafa nekkoon ci benn première division. ñëpp xamee woon ko équipe boo xam Sénégal yëpp di ko waxtaan. mu amoon ay joueurs yu nga xam ni comme yaa ngi koy wax sànq ay Abdoulaye 14. ay Atoumane Gueye Lalas. ay ñoom Japa. bari na ay ñoom Pam Matin. mais yaa àgg ko ay ñoom Madi Faye tout ça gars yi di def ay résultats yoo xam ni je me rappelle JA ak ASC. loolu neexoon na trop fii ci. waaw sax match bi ci gars yi gën a rappelé mooy contre Wakam xeex bu métti. Wakam bi ndeysaan je me rappelle bii Laye Ndiaye yàlla na ko yàlla yërëm. Laye Ndiaye le libéro le grand libéro yàlla na ko yàlla yërëm Laye Ndiaye de cosaan. mbëkk bi muy mujj mbëkk ci Demba Diop. loolu image boobu dama ko fàtte moom. ci ASC sant bi ak bi muy mbëkk na saway ballon bi mais léegi amatuñu loolu benn amatuñu les joueurs ñu ko war a taxaw loo indi problème boobu lan moo indi wàcc bi ba ci biir kàmb ko loolu tamit bëgg naa ñu waxtaan ci sérieusement. waaw xam nga kon maa ngi dégg Bassirou Diagne bi muy def émission bi mu am lu mu ci jot a expliqué. donc ASC Khombole nekkoon na ci lancé bu baax. c'est ça parce que booy xool saison 2003 2004 la ñu yegg D1 parce que année yooyu D1 moo amoon D1 D2 D3
mais bi réforme yi ñëwee ñu changé fédération bi ñu changé modalité yi indi Ligue 1 Ligue 2 Ligue 1 professionnel national 1 national 2 ainsi de suite division régionale donc loolu mën naa ni moo indi ASC Khombole fi mu nekk parce que réforme boobu dafa amoon ay affaires yu bari. il faut tamit ñu expliquer les Khombolois. effectivement du dañ koo. non du ASC Khombole da doon joué di daanu non mais dafa am réforme yu am. non réforme yi am moo indi ASC Khombole ci division régionale bi quoi. waaw mais nag teewul bi ASC Khombole di nekk première division bon c'était vraiment difficile ci équipe bi parce que dañuy yëg rek wàccaat. waaw dañuy yëg rek wàccaat moment yooyu bon ñu ci bari ñi ngi ciy wax ay affaire politique moo ci lal woon dafa war xam ngeen dafa fiir am na ci yoo nga xamante ni àndul ak football sport moom dafa bëgg dem moom kese boo ko bëggee boole ak yenn yi dafay gàllankoor waaw donc bokk na loolu bokk na ci li gën a tax ci moom après information yi ñu ci dégg li gën a tax ASC Khombole dafa yëg rek wàccaat. kañ nga nekk dirigeant ASC bi ma mën naa ne bi ma bàyyee juste rek entre 2015 2016 parce que dama dem ba benn moment boo nga xamante ni bon sama liggéey daf ma jëlee Khombole yóbbu ma hors de Khombole donc amatuma woon jotu di continuer di compétir ASC Khombole mën naa ni foofu laa arrêté mais terewul maa ngi doon continuer di encadrer équipe yi mais maa ngi ci gën a fës nag 2017 2018 bi nga xamee ni bon ASC Khombole soxla woon na ku ko jàppale parce que am na ay moments yoo nga xamante ni vraiment ASC Khombole amul woon benn ndimbal ñi fi nekkoon ku ci mel ne yàlla na ko yàlla yërëm grand chef Albaye mënuñu tudd ASC Khombole te tudduñu ko. ku ci mel ne ñoom grand joxo yàlla na yàlla yërëm ñu def lu bëri ci ASC Khombole ku ci mel ne le doyen ki nga xamante ni mën naa ni sax bu ASC Khombole ak say fii ñoom ay ñoom père Antoine Pouy damay fàtte la noonu tamit dëkk ginnaaw lay Demba Seck ñooñu fu ASC Khombole nekk rek war na leen di fàttaliku. mi ngi noonu année 2017 2018 boobu grand chef Fan Baye ñoo fi nekkoon. ak les années avant mën naa ne ay at ay années. boobu ci dirigeant nga bokk. non année boobu laa ñëw. parce que année boobu ñu ngi nekkoon vraiment di encadrer équipe bi mais boobu structuré wul woon. ah d'accord bon structuré wul woon équipe bi gëjoon na dem assemblée générale am na ñu fi nekkoon nag ku ci mel ne nu mu tuddati. Père Daoud wax nga ko. non waaw Père Daoud cité parce que après récemment la ñëw moom ASC Khombole damay wax avant ñun ñi ñëw ASC Khombole. waaw parce que Père Daoud ñun ñu ngi ñëwandoo di jàpp ci équipe bi même année boobu de 2018 jusqu'à bi ko yàlla jëlee fii koy ñaanal fa mu nekk gën a ko fi mu jógee moom année boobu la ñëw mais avant ñooñu ñoo fi nekkoon ay ñoom Mamour Dia ñu sonn trop ci ASC Khombole. Mamour Dia sonn na trop ñoom ñoo fi nekkoon mais année boobu ñu fi nekk équipe bi structuré wul woon donc équipe bi bëriwul woon ñu ko doon jàppale amul woon subvention ñun bokk na ci li gën a tax sax ñu gënoon a jege ASC Khombole parce que moment yooyu bu ñu mësaan a laaj subvention ASC Khombole municipalité bi fi nekkoon daf ñu doon wax ne équipe bi structuré wul mënul yëkkati ay fonds yu ci mel ne subvention di ko jox donc pour loolu nañu fexe ba équipe bi structuré ci lañ fa nekkee nag ñu nag sunu président Lamine Sarr Serigne Mor Bassirou Diagne ak ñi nga xamante ni ñoo nekkoon autour de l'équipe fexe ba former benn équipe def le tout ay démarches ba le maire accepté génne subvention ASC Khombole année boobu. de 2017 à 2018 mais dañu woon il fallait que nag. équipe bi 2018 loolu c'est Babacar Ba. 2017 2018. ah oui non c'est pas bon quoi. parce que non 2017 2018 c'est effectivement c'est Babacar Ba parce que Pambou mi ngi ñëw 2014. en tout cas de 2017 à 2018. Pambou 2014 la ñu. ñun ci lañu fa nekk. 2017 2018 Pambou la ah Pambou la parce que 2022 la ma ngay bëri kon 2017 2018 ba ci Pambou la quoi. en tout cas année boobu ci Pambou la. waaw année boobu. la municipalité bi fi nekkoon waxoon ne tant que équipe bi structuré wul du génn ay subvention di ko jox ñu nekkoon ci nag ay démarches fexe ba équipe bi dem assemblée générale bon avant nag année boobu wax nañ ba subvention bi génn mais avant dañ ko structuré woon indi benn comité de pilotage boo nga xamante ne dañ ko formé woon ci la ci ñoom Lamine Sarr nekkoon ñoom Serigne Mor yow mii sax mu ma jiw yaa ngi woon ci biir
man ay Bassirou non Diagne. man fii moom tey animateur la. waaw mais terewul yaa ngi wax ci biir xam nga yaa ngi wax mais yow mii lu ci bari yaa ma ko gën a xam. xëy na peut-être da ngay wax pour ñi nga xamante ne ñu ngi seetaan. non mais xam nga tamit. bul yàq émission bi parce que émission bi Gueusseum la Gueusseum Jule Souleymane da koy def. fële xëy na Jule ba moo fa ne donc da ngeen bàyyi ba egg seen assemblée. waaw foofu Jule ba mi ngi woon ci ñi nga xamante ne ñoo composé woon loolu. moom mu ne fii quoi. donc ñu fexe ba bon 1 million subvention yi génn. vraiment ñu gérer ko ci anam boo nga xamante ni. ci la Père Daour ñëwee. ñu nekk ci. moom mu nekkoon. Mamour Dia ñun ñëpp a ngi foofu waaw jamono yooyu. waaw non jamono boobu première année bi Mamour Dia mi ngi ci woon mais après dafa génn. dafa retiré wu mi ngi ci woon doon na activé. doon na activé mais après dafa retiré wu. ñun nag ci bi ñu ñëwee après ñu def le tout ba gérer 1 million yooyu ñu ñuy jox ci année boobu. ci anam bu leer. après bi ñu paree rendre compte. Khombole waaye. vraiment gars yi kontaan ci gestion bi. effectivement. ñu organiser ay assemblée générale. te foofu sax la ASC pour yokkal la rek yi nga wax effectivement ci la amee compte boo xam ne daf ko ubbi. mi ngi noonu que mu am traçabilité. mi ngi noonu parce que bi ñu ñëwee ku ci mel ne sëñ Mor mi nga xamante ni actuellement mooy PCF équipe bi. lépp loo nga xamante ni da doon jëm ci di dugg bi génn dafa doon bëgg ñuy jaar yoon di am traçabilité. bu ëllëgee bu ñuy rendre compte. Khombole waaye xam. boobu la message moo jiite woon ASC. waaw parce que bi ñu demee assemblée générale dañ ni comme am na lu ñu leen jotoon a dégg gis nañ liggéey bi ñu ci liggéey. pourquoi pas mënuñu leen a reconduire ñu ñëw. léegi ci la la message ñëwee dem assemblée générale ñu dem assemblée générale bu nekk président bi grand chef Fall Baye nekkoon président commission sportive Serigne Mor nekkoon PCF bi ainsi de suite. yow nga nekkoon la man dama nekkoon membre ci commission sportive. waaw ok après. waaw non ci loolu ci la ñu commencé déroulé 2018 boobu ci laa gën a impliqué wu nag ci ASC Khombole en tant que dirigeant. parce que boobu fekk na ma retourné waat ñëw doon liggéey biir Khombole donc amoon naa jotu encadré équipe bi ci la ñu nekk ba mandat bi premier mandat bi jeex ñu dem. assemblée générale 2020. yow mi nekkoon membre simple ñëw nekk président. man ñëw nekk président commission sportive ñu reconduire encore Lamine Sarr formé waat bureau bi foofu jusqu'à présent boobu bi Lamine Sarr démissionné nii. mais Lamine démission bi dëkk bi yëpp dañoo wax ni yaa ngi moom da ngeen leen lobby loolu dama bëgg tey nga am occasion. nga leeral ko parce que Khombole yëpp nee nañu Lamine Sarr dafa lobby ak Djamil Kane ba jox ko équipe bi dem yoon. lan ngay tontu ci loolu Khombole waaye ñoo ko wax du man. non waaw dégg naa rumeur yooyu dégg naa ñu koy wax parce que am na benn émission bu ma amoon rajo sama père Ibrahima Mbaye souligné na la même chose mais loolu li ma ciy wax rek mooy gis nga àdduna moom ak ay rumeur ñoo ànd. waaw mais da ngay tontu rek. waaw damay tontu parce que loolu bu ñu ko waxee. bu ñu ko waxee xëy na peut-être nit ñi dañuy wax rek te xamuñu li ñuy wax. mais nit ñi mën na toog rek tëb rek tudd le mot lobby rek non. si am na lu ñu ñott quoi en fait. non xam nga il faut tamit nga nungul leen loolu aussi. waaw loolu xel la aussi. looloo tax ma wax la loolu. xam nga nit ñi dañuy toog rek. waaw gis benn affaire rek daal di koy analyser nu mu leen neexee. xalaate ko nu mu leen neexee waxee ko nu mu leen neexee or ko demeewul noonu. lobby musta am suñu diggante man ak Lamine Sarr pour ma nekk président musuma koo xalaat nekk président ASC Khombole bi lu ma bett la parce que lu ma mës a xalaat. sama non. donc ñuy wax naan ay lobby la dañ doon wax lu leen neex rek. kon daal ñoom dañuy wax leen. waaw loolu mooy tontu bi daal. alors en tant que président ASC ñu wax la benn affaire noonu nga koy tontu quoi. mais loolu non mais c'est pas mais c'est comme si que tu fais le gendarme quoi. non dañoo wax lu leen neex rek loolu laa ci mën a wax. est-ce que loolu rek nga leen mën a jox. waaw mais est-ce que ñoom indi nañu luy wane ni. loolu lobby la luy firnde ni loolu lobby la. preuve bi quoi waaw. mën nañu laa wax ne lii moo tax. ñu ne parce que li leen jaaxal mooy dem ñoom dana wax ni Lamine Sarr dafa njëkkoon bind lettre démission ngeen bloqué ko. waaw bindaat lettre démission mais démission yooyu dem di ñëw va et vient yooyu loolu moo jaaxaloon Khombole yi il fallait ñu interpeller leen quand même pour laaj leen lan moo indi loolu quoi en fait loolu tamit il faut ngeen accepter ko parce que dañ leen di dénk yi fi Khombole. waaw xam nga